réew mi ñu bëgg mu changer ñoo ëpp fuuf ñu bëggul mu changer. ñii lan lañ def yàlla lan lañ def suñu borom subhanahu wa taala c'est triste et désolant. mais nag naa leen xamal benn affaire ngeen xam ko réew mi ñu bëgg mu changer ñoo ëpp fuuf ñu bëggul mu changer c'est triste et désolant. mais nag naa leen xamal benn affaire ngeen xam ko réew mi ñu bëgg mu changer ñoo ëpp fuuf ñu bëggul mu changer. ñu bëgg mu changer mat nañ nu mu dee. nu gay nee na kenn laalul Adji Sarr kenn ñamul Adji Sarr kenn taayamul Adji Sarr donc amul benn prélèvement de sperme buñ ci def. Adji Sarr yi génn ko ba pare war a dem laaj bu Sonko pour comparer ko mais dara amul fa jëluñu dara après di laaj nit boo xam ni parce que boo jëlee lële da nga koy ñëw pour comparer kook lii ba xam am na luñ nuroo waa ci bagage Adji Sarr yooyu fekk ñu fa dara kenn laalu ko jëlewuñ fa dara jëlewuñ fa sperme jëlewuñ fa dara léegi ñëw di laaj ADN pour comparer ko ak lan. xam nga lan la mel moo wax ko ñi nga xam ne amuñu xel mi ngi mel ni ñu ne man kër gi ma nekk nii dañ fay sàcc ma dem gis benn waay ci mbedd bi ma arrêté ko ne ko kaay ñu xool sa tànk bi tegal sa tànk bi fii ñu xool ba xam dégg ngeen de ñu ne ko kaay nga teg fii sa empreinte tànk bi pour ñu xool ba xam yow yaa sàcc kër ga te kër ga man ñu ne dañoo sàcc amul fenn fu ñu wane ni benn tànk tegu na fa mais il faut balaa ngaa jël tànk waa ji pour xool il faut mu am benn tànk bu tegu woon foofu ba marqué bu tànk bi marqué sa biir kër ga ñu mën a jël tànk kële xool ba xam tànk bu nekk bu marqué fii ak sa tànk bi méngoo nañ mais dara newul ca tànk bàyyiwuñ ko ca kër ga ñu ne léegi dañuy dem xooli fële pour ñu teg kooku teg tànkam pour ñu xool ba xam tànk boobu moo ñëwoon ca kër ga te ca kër ga amul benn tànk bu fa marqué loolu lañ nekk di def nii nga xam ni ngi commencé ti nañ manipuler sénégalais yi cay sénégalais yi nee naa leen wax naa leen waxu am solo nee naa leen ngir yàlla ku julli ñaanalal sénégalais yi ñaan maa ngi leen koy wax rek billaahi wallahi yàlla teg na leen natt boo xam ni diis na benn xeetaayu diis boo xam ni ci seen kaw ku leen ñaanalul buñ dee nii dina metti ci ñoom de ñaanal leen sénégalais yi ñaanal leen seen mbokk sénégalais yi yàlla wàccal leen natt gu taggu seen kaw jungle la ñuy dund lu ñu dund metti na lool bërkaati démb kenn waxul ADN lan lañ doon wax waaw na Sonko wuy ji ñu créé foofu beneen mot ADN ñu waaye nañ dem day bañ joxe ADN gars yi ne ci di ci débat te Sonko bu taxawee di wax ma gis bâcham bi ci ginnaaw focus 2024 ma ne waaw mais man Sonko ñu muy waxal est-ce que ñii ñu ngi liir wala mënuñu liir buñ jàngul ñu neen jàngu leen lan mooy focus 2024 mais chaque jour les gens sont manipulés comme pas possible barki démb demal wuyu ji la léegi maintenant plateau yëpp lan moo fa nekk oui dafa bañ a joxe ADN am dafa bañ a mais ADN kañ la nekk deret kese laajuñu ko ADN de deret lañ ko laaj sax deret est-ce que mun ngaa joxe sa deret laajuñu Sonko ADN est-ce que mun ngaa joxe sa deret waaw bu joxee deretam fétiche bu joxee deretam Bénin bu joxe comme ay vampire bu joxee deretam xoolal Inde bu joxee deretam mu dem gisi ko Japon bu joxe dinañ ko yóbbu fépp fuy fétis fépp fuy dëmm fépp fuy nooxoo jox ko ay jinne ñu liggéey ci deret ba mu faatu. ADN kay xanaa benn pepp karo ADN la pour ñu jàngul xanaa tufli sax ADN a ngi fa xanaa ñandu sax ADN a ngi fa xanaa sieur sax ADN a ngi fa ñuy waxu deret après ngeen bëgg faa nekk yéen sénégalais yi ñoom respecté wuñ leen ngeen bëgg jël seen temps ci débat boobu ngeen bëgg see jël seen temps chaque jour ñu leen di foowee chaque jour que Dieu fait ñu leen di foowee te Adji Sarr ñëw wax ni dafa ëmb kenn laajatul ëmb Adji Sarr bi ñuy wax ay leneen mais Alfousseynou Gaye moom mooy médecin bi prélevé wul nee na fekk fa benn sperme nee na fekk fa ku ñu laal
ci jour boobu ci 48 heures yi kenn laalu ko léegi la ADN bi pour lan la non deret bi du mën a ADN sax gars yi wax leen deret bi pour lan la bu kenn wax ADN deret lañ ko laaj laajuñu ko ADN deret lañ ko laaj waa deret bi pour lan la ah joxal sa deret ñu xool deret bi pour lan la yéen laay laajte sénégalais yi jàppale leen ma ci deret bi pour lan la ah mais nañ bàyyi caaxaan sama gars yi caaxaan baaxut nañ bàyyi caaxaan Alfousseynou bu mu ñëwee lu mu gis ndar paan loolu la gis ci Adji Sarr ak ween yi lang ndar paan bu xóot ni teen ak ween yi lang loolu la bind kii ma gis nii ñu ma indil nii kii du xale ndar paan bu xóot ni teen boo fa tëmbee des fa doo ñëwaat ak ween yi lang fekk ma fa benn meen ak kenn déglu lu leen de Alfousseynou Gaye nee na kii ñu ma indil dagg-dagg bi moo gën a xóot teen kii ñu ma indil xool naa fépp mais gisuma fa benn meen mooy jus benn meen toqutal meen nekk gisuma ko fa ci 48 heures yi kenn roofu ko genn kii ñu ma indil ay ween yi lang laa fi gis loolu la wax léegi ñoom amul benn prélèvement buñ def ci dagg-dagg bi bu xóot ni teen bi amul dara fekk ñu fa dara après ñu leen ñëw di leen fowee naan leen ay aada sa dëtt Sonko moo xam lu tax mu naan leen waaye daf leen waroon saaga xanaa dëmm ngeen ku la laaj sa deret nga ne ko xanaa dëmm nga xanaa zombi nga loolu day sama deret xanaa da nga ma bëgg a lekk ADN moom deret rek moo ci gi deret ci gën a jafe sax ADN nga fa ngay soxla sama deret ña ngay wëri ci télé yi di wax lii amoon na chaque jour bu ma leen waxee dara doo leen ci bàyyi xel mais après da ngeen koy gis lan laa leen waxoon Moustapha Diakhaté ñëw fii taxaw ndeysaan sénégalais yi bugg naa ngeen may bàyyi xel te lu ma leen wax même boo leen ko fàtte damay ñëwaat di leen ko raconter ki nga xam ne mooy docteur Alfousseynou Gaye yàq nañ otoom attaqué nañ ko dugg nañ këram mais gars yi doomu aadama yi mënuñu sacrifier wu ba pare yéen ngeen ñàkk leen respecté topp xaj yi Alfousseynou Gaye lu mu daj Alfousseynou Gaye certificat médical bi leeral la lépp wax la lépp mais ak lu muy daj yëpp yéen ba léegi jafanduwu leen ci moom lu mu leen jox ngeen dem topp xaj yi dee yi ci débat yi ci plateau yi mais Alfousseynou Gaye sax mun na taxaw mer na mais fuck shit mais lan moo tax li ma daj yëpp lu may bëgg a rey lu ñu yàq sama oto lu may daj yëpp jox ko Sénégalais ñu ne ko fi ñu ko nekk xam naqari dàqante xaj yële di débat ci xaj yële waxu xaj yële te man ma nekk médecin jàng loolu def ci samay at ñu indi ko ci man ma bind ñu bëgg ma jox xaalis ma bañ ñu ñëw yàq sama oto ñu ñëw di ma attaqué ñu ñëw di ma mettre sous écoute ñu ñëw sama kër di ko sàcc ñëw sama kër di ko rajaxe mais dëgg ji du changé ngeen ne ko fi ñukk dem topp xaj yee waaw dafa war a dem joxe deretam dafa war a dem joxe deretam non dañu ADN mais sama gars yi bu doon dëkk bu baax la génn nañ taxal si man ci télé yi bu doon dëkk bu baax la génn nañ ba fekk leen ci télé yi taxal si man bullshit mais lii ban dëkk la ngeen foog ni li dëkk bu baax la doomu adama di ñàkk seen tere di rey seen bopp jaayuñ seen ngor indi tegal leen ci table bi ngeen ne ko ñu ko nekk naqari di wëri seen torox tànge xool leen lu capitaine Touré daj génne leen PV yi jox leen ko ci mbedd mi ñu génne leen PV yi jox leen ko ci mbedd mi ngeen yor ko war ko doyloo ñu dàq ko ci mettre ko sous écoute toroxal ko tëj ko dàq ko ci biti moom ak njabootam ñu jox leen PV yi ngeen ne ko bi ñëpp ne xam naqari topp xaj yi mais yéen boole bu fekkee ni yéen da ngeen war a dee ci taatu xaj yi wax leen nit ñu bàyyi leen ngeen dem dee ci taatu xaj yi ngeen dee ci marum taatu xaj yi ñu xam ne yéen yàlla moo leen bind pour mar taatu xaj ba faatu ngeen bañ ñoo fontoo ngeen bañ ñoo rey ci coono gu ñuy dat
ci coono bu Omar Touré dat capitaine Touré ci coono bu docteur Alfousseynou dat ci coono bu keneen ak keneen dat ngeen di topp ay xat di marcel tadi matin midi soir di débat ci télé yi ci ñàkk fayda te ñu jox leen PV yi ngeen yor PV enquête yi ñu jox leen docteur Alfousseynou certificat médical bi ngeen yor ko ñu indil leen lépp nu film bi demee ngeen yor ko ngeen ne ko fi ñëw ko toppaat xaj yi mais vous voulez quoi? Libérez-nous. Bu fekkee da ngeen di fo bu fekkee ne da ngeen di foog nit ñi dañuy caaxaan libérez-nous ñu dem sañu yoon bàyyi leen ak xaj yi ñu toroxal leen toog seen kaw day seen kaw. On est fatigué lu ne ñi ngi koy daj buñ demee Inde ñu topp leen buñ indee saafara ñu wax leen buñ ne leen dinañ ko sotti ci bureau ba ñu sotti ko ci bureau ba lekkatuñ naanatuñ ndax ñun toppee dëmm yi opération rëbb dëmm di leen dàqe di leen ko jox ngeen toog mandé seen carrière yi ay xaju xaram di leen manipuler bullshit. Si vous le méritez wax leen ñu ko ñu xam ne yéen da ngeen mérité ñu toroxal leen ñu bàyyi leen. pour ñu xamul ADN du deret kese lekk ko seen pexe mooy rey Ousmane Sonko avant 2024 pexe mystique donc avant 2024 te waxoon naa leen ko te waxaat naa leen ko billahi wallahi buñ jotee deretam man maa leen balaa 2024 ñu rey ko bu ko yàlla dimbalewu wutuñu ADN seen yoon newu ci balaa ngaa jëli deret da ngay comparer lan moo nekk foofu lan lañ fa for lu nga war a comparer ADN amul ci Adji Sarr tous amul ci Adji Sarr lekkum xaalis moo am ci Adji Sarr lekkum xaalis moo am ci Adji Sarr toog di wër lu nga lekk kese moo fa am xaalis bu bare nga fa xaalis bu bari mi ngi ci affaire Adji Sarr bi boo ci bëggee am ay milliards danga ko ci am boo amee fulla amul leneen man bu ma dama mer parce que waa APR benn kilifa APR bu mu taxee dama woo di wax bay saaga ndey nga dama tiit ne ma moolaa sarab nangam tàn ndayam new ci affaire Adji Sarr daf ñu fen ma ne aboo mu ne ma photo bu gën a ndaw sax amu ci day fen amu fa mais sa gars yi itam dëgëruñu ma ne ko ñan waa Pastef yi dëgëruñ de ma ne ko lu tax mu ne ma mais parce que gars yi dañ leen di manipuler à la seconde ne Sonko wéy ji la léegi ADN la ñoom ñëpp nga wax ADN suba bu Sonko war a wéy ji waat ñu door ak beneen affaire gars yi génn ma ne ko moo tax ma wax leen bërki démb ne leen Sonko a plus de sympathisants que de militants xam-xam nag laa wax bu doy waar bu xóot les sympathisants ak les militants bokkuñu ma jox leen exemple ci diine islam wala christianisme ñun ñëpp nee nañ ñii ñëpp nee nañ musulman lañ am na ñoo xam ni duñu pratiquer la religion musulmane duñ julli duñu jàpp duñu woor duñ nag asaka duñ def lu yàlla santaane mais nee nañ ay musulman lañ ñooñu pourtant boo leen bëggee wax génn yow doo musulman dañuy xeex parce que dañ ne ñoom ay musulman lañu se réclame musulman bëgg nañ yàlla nangu nañ ñeen yonentam mais préceptes yi mu leen wax préceptes yi duñ ko def ñooñu mooy ay sympathisants ay militants mooy ñuy militer ci cause yàlla duñ faat waxtu heure julli ñu julli heure jàpp ñu jàpp natt asaka ñu natt asaka aji makka ñu luñ am dem aji makka ci lu ko yàlla santaane ñooñu ñoom ñooy ay ñi nga xam ne ñu wooye ay pratiquants ñoom dañuy pratiquer li yàlla santaane dañuy topp charia dañuy topp diine dañuy topp islam ñooñu duñu ay militants duñu ay sympathisants du moins ay militants lañ dañuy militer bëri nañ ñoo xam ni militer nag mooy nga xam ngay topp principe yi ak préceptes yi li ñu imposé nga xam idéologie waa ji idéologie bi muy ngeen bokk benn idéologie di demee ni ngeen di demee ngeen bokk li ngeen di xalaatee loolu la
da ngay am ngëm-ngëm da ngay am principe da ngay am idéologie gars yi baal leen ma tuuti parce que li may wax ni déjà reetaanluwul am na ñuy ñex-ñexi donc ñooñu nañ jàpp ni ñi maa ngi leen di yóbbu pour voilà bu waxtu reetaan bu jot ku reetaan man dama lay yóbbu 30 secondes rek 30 secondes rek ma effacé gars yi waaye ñoom dañuy caaxaan ñu yóbbu leen seen kër parents yi ñu dem caaxaan yi foofu ñu caaxaanuñu voilà 30 secondes guys waaw jëfaay yeah mi ngi cool de yeah ñu ngi ci bu baax a baax së mi ngi nice donc loolu mooy li may wax affaire Adji Sarr dara amu ci ok am leen fulla ak fayda am leen fulla ak fayda xaaral ma ñëw dóor léwal waay xaaral ma ñëw naan léwal amee man xam lu ma jaar wala kii bi moo